urgence moo tax tey ñu seet si borom urgence seet si borom jooni borom def gis Cheikh Bara Ndiaye war na porter plainte ki nga xamante moom mooy Maimouna Ndour Faye ne bu amee fit moom it na dugal plainte gannaaw ba Maimouna annoncé na ne day dugal plainte ci kaw Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni moom moo ko wax ni moom moo nekk ci ginnaaw jomaay président bi waaye Cheikh Bara bari na ay révélation yu mu def ci kaw Maimouna Ndour Faye Maimouna ci plainte bi nga xamante ni nee na tey la koy déposé fu wànnante ni mu jëkk gëtam loolu la ñu bëgg a xam moo tax tey ñu seet si borom urgence seet si borom def gis waaye seet si borom résultat yi jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal xàmmee ngeen ko laata la 8 bi la génnoon xamal ñu la 8 bi ak sax gannaaw luy sosu ci la 8 bi gannaaw ba coow li bare lépp am mu def tekk sëñ Jamil tey ñu seet si waat ko ngir yeneen i révélation ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko luñ ci mën a xaaraat ndax tàkkalikoo dafay am pour de bon ndax réconciliation dafay am wala sax ndax démission dafay am ci kenn ki am na lu mu gis ba mu tegee xal yi am lu mu ci def bu ngeen gisee melokaan bi ni mu génnee tey xam ne lu doy waar la nar a def muy ay révélation bu ngeen gisee ni mu mel bu ngeen gisee li mu soloo ni ngeen gisee ni mu toogee ngeen xam ni fas yéene naa wax ndax bu melee nii rek lay wax mbokk yi dañ koy bàyyi moom Serigne Jamil mu nuyu mbokki internet ñu gën a xuus ci waxtaan bi cheikh bi ñu bàyyi la nga nuyu ne la bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin alqaa'ili fi mahkami tanzilihi wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin wa laa yaziidu zaalimiina illaa xasaaraa noo ngi ñuy ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa bitim réew di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm di amaan mbégte bu baax di ànd ak yéen jotaay am solo yi te lépp tamit di xam-xam te lépp tamit di njariñ di rafetlu seen ñëw ak seen ànd ak man gi ngeen ànd ak man te lépp ñu ko yaatal ci xam-xam rek jërë ngeen jëf dañ la gis ngay def ci ànd bi di def ci Aliou Khandiar yi daan nga nopp ñu koy gis waaye tey dafa mel ni am na yeneen yoo ci boole ndax nopp buy laaj cuuraay yu cher nopp buy laaj xal nopp buy laaj ànd nopp buy laaj Aliou Khandiar mu mel ni am na lu dëgër bopp wala ku dëgër bopp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg moom yàlla dama nattu la Mouhamadou Lamine waaw damaa yor ay façon yu bëggut waxtu wu ne wax leen daal leen nopp yàlla bind ku noy sa tànk jëm suuf sa bopp jëm kaw waaw dàqoo ma ko ak ko ma doon nag ndax résultat yi ma ci am waaw gis ma koy am jëmuñ toll waaw àgg naa ci Lamine damay nobal ni naan ko bu ñu coupé sa téléphone léegi ma nobal la ci saa si nga koy def ay xal la gis nga cuuraay bi ma ci def cuuraay bi rek cuuraay bu cher la waaw ñi may nob la mënuñu kaa jënd maa koy jënd nag lii Aliou Khandiar weñ la mi ngi nii waaw dafa tàng jër ni may wax yow Aliou ji dama koy def talsam ma ci def def ci turu ki may dem nobal ak turu ki bëgg ma nobal ko waatal naa ko ci yàlla bu ma ko tegee ci xal yi waaw am lu muy werd balaa Aliou jooju setti kooku li mu bëgg sotti moo xam soxna da kaa wan ginnaaw waaw moo xam borom ko da kaa wan ginnaaw moo xam day bëgg nit te bu kaa takk te caaxaanu ci moo xam doon ko xam ne yàlla dafa dogal da cee yàgg ñaan te amul résultat waaw rawatina kooku laa soxla ndax kooku moom day yàpp ne ñëpp yam te ñëpp yemuñu dëgg la Mouhamadou Lamine waaw mbirum nopp ku yàlla bind kuy noy yàgg ci dem fu ne te amu ci résultat na la yàlla nattu nga ñëw ci man waatal naa la ko ci yàlla loolu boo ñëw ci man dana saafara ko man aajo na nut faju du ma ko dégg aajo benn yoon laa ko dégg du ñaar ki fi ñëw indi fi aajo bokkul aajo fi indi woon mais benn jotaay nga ciy faj ñaari aajo teg ci Aliou Khandiar gi Aliou Khandiar ñaar la waaw kay diggante góor ak jigéen la kenn ki moom kenn ki moom kenn ki voilà benn bi góor la benn bi jigéen la gis nga Aliou Khandiar dafa am Aliou ji jigéen am Aliou ji góor te ñu bëri xamuñu ko moo tax nopp résultat pour mu am daa yombut te ñi koy def ñu bëri xamuñu ko te nopp dafa am ñoo xam ne bala ngaa leen no faaw dañuy nelaw waaw am ñoo xam bala ngeen ne faaw dañuy dox am ñoo xam bala ñu leen no faaw dañuy wax diggante bi ñu wax ci ngeen téye te lépp rawaxaan yi mën na ko moo tax nopp dëgg-dëgg mën ko yombut moo tax ñu bëri dañ ciy def te amuñu résultat foo mën a nekk ci kaw suuf bu ma réewoo woo ma dimbal la ci gis nga lii jëmbali ma ci ku yàlla bind nag laa wax ku yàlla nu am tax du ma la ko defal dama ci am yeneen façon dañ ci ñëw waaw waaye nag ci biir loolu loo xamante ne bala maa ñëw ci nopp liggéeyante seet ak listixaar ndax ci ngay jaar ngir mën a xam ban nopp ngay noobal nit ci lu wér ndax nit du ñëw rek ma ñaanal ko ku yàlla nu defal taw doo jëflante ak man am na ñoo xam seen aajo dafa nar a faju ci man am ñoo xam seen aajo dafa faju ci man waaw te ki aajam nar a faju ci man bu ma ko si dama koy xam ki aajam dafa faju ci man du ma ko sonal ma koy bàyyi mu dem xooli keneen loolu yàlla dogal ndeysaan léegi nit ñëw seetloo ma seetloo na ko dama xooli keneen mënu ma laa ñaanal mu ne lan moo tax mënu maa ñaanal ma ne ko sa aajo fi dafay nekkut yàlla muyu ma lépp te yàlla mënut a may lépp nit xaw da may lii may jox xañ la lii li ma xañ nag dama la koy bàyyi keneen ndax am na ko ma ko dàq waaye ku yàlla dafa taw feex ñu jëflante soxal dañ seet nag
damay faral di wax ne képp ku ma ci xam sa tur waaw jigéen mën naa la wax na nga dem ba jàpp ne ku la xam wala koo dëkkal wala koo xam ne da yéen a bokk mu may wax say mbir te fekk ne déedéet xam-xam bu ma suñu borom xamal la seet nag damay faral di wax ne ku ma ko defal bu ma ko defalee pare fi nga toog dama jàpp ne yow koo dëkkal la moo tax alxuraan wa aatul buyuuta min abwaabihaa lépp loolu ngis leen ko jaar ci buntu bi ñaan day seet nit Mouhamadou Lamine mënu kaa ñaanal te seetaloo ko te nit bi dama ci médecin ba nga jox benn garab da nga koy consulter ba xam ban garab la waaye du tëb la yëkkati garab jox ko ndax risque la kon nag nit ki du ñëw rek ne ko dama bëgg nangam yëkkati garab jox ko loolu risque la ci kan koy dëgg la de faw da nga koy xool ba xam ki la gën ci moom ak lu gënul ci moom nga ne ko lii mooy yoon wax ndax am na ñoom seen mbir xalatu la am ñoo xam seen mbir sangu la am ñoom seen mbir takk la am ñoom seen mbir naan la am ñoom seen mbir du ci benn yëpp am ñoom seen mbir sarax kepp la am ñoom sa ajuwut ñaanal ñoom buñ saxoo jaamu yàlla rek yàlla faj ci aajo kon ku ci mën doon rek nga am jafe-jafe nga am ay gàllankoor waaw nga nekkoon ci barab nekkoon ci place nekkoon ci entreprise nekkoon ci liggéey boo xam ne doon dox te doxatul na la suñu boobu doxal nga jot ma am naa ci solution képp ku ñëw ma dimbali ci kàttan ko mbaax ma gis ay jat yoo teg yii jatuk pël yii jatuk séeréer nga teg ay fas yu ute fas gis naa bu weex tàll gis naa bu xonq waaye gis naa boo xamante ni multicolore la mu mel ni tey da ngaa duggaat ci àll bi def yëfi maam yi Mouhamadou Lamine façon jat bu ne yor naa ko waaw jatu séeréer yor naa ko waaw jatu pël yor naa ko waaw jatu halpulaar yor naa ko jat gi nga xam ne mu gën a yéeme waaw du ma ko wax waatal naa la ko ca lii fas gii fukki fas la ak ñaar ñu fas gi yéeme waaw weer yi ñaata la fukk ak ñaar la de jeex na at mi la jàpp yàlla dimbali na ma ci képp ku ma ci wax xam sa tur waaw jigéen di ko fas bu la neexee mën nga bay ko ma fasal la ko balaa fas gee fendi laa soxal sedd àgg naa ci foo xam damay fasal nit dara mënu ma loolu doo ko dindi waaye mënutuma ko dindi moo tax bëgguma kuy caax ni ma woo bu amee diire bi doo ko dindi dama ne la lii bu ma xasee rek muutuma ko dindi man ki të laa soxla të ki naan dafa të ki naan toob la ki naan naar la ki naan fu may dem naa fa kooku laa soxla man ki musu dem fenn soxla guma ko ndax kooku mut ci man seere mat ci man seere mooy ki dafa def ñaan am résultat kooku laa soxla nañu ma dimbali ko Mouhamadou Lamine xam-xam dafa am te ñu bëri xamuñu loolu ndeysaan gis nga yàlla dafa wàcc alxuraan ngir muy saafara suñu mbir waroon na si minal qur'aani maa huwa shifaan wa rahma alxuraan da ka wàcce ngir muy saafara suñu mbir te suñu mbir yooyee lépp ñu ci biir wafarat naa fi kitaabin sa alxuraan boobu dara lépp ñu ci biir dëgg la léegi nit ñi nag ñoo bàyyi loolu di xool leneen loolu ba tey baax na waaye lii dakaa gën te ni def li gën daa gën li gën kon nag kii ku may dégg nekk bitim réew wala nga nekk Sénégal wala nga nekk fa ma nekk ci kaw suuf yàlla nattu la nga am soxna su la të wala nga borom ko gu la të wala nga bëgg nit te bu kaa takk te jaaxanoo ko waatal naa la ko suñu borom bu ñu waxtaanee jubal la ci fas gi nag ñuul la weex xonk tubaab naar ak nit ku ñuul jëmbali ma ku yàlla bind nag laa wax dama koy def léegi nga ma sant ma dama ci am benn boo xam nag bu weex kese la waaw mooy gu weex gis nga bii li naan fasu poqat lañ koy wax bu ma seetu yàlla mën naa ci toj dëkk bi lii fas gii naa ci foo xam ne léegi-léegi nit day ñëw ci ma jox ko ma ne ko lii seet ci yàlla moo tax du jaay ku jug ma jox ko fas gi bu fekkee nit da laa yor bor waaw wala yow ngay jëflante nit mu lay war waaw wala nga jëflante ngir bëgg mu gën laa fonk gën mu déggal la ñëwal ci man fas gi juróom-ñaari fas la billaahi àgg naa ci foo xam ne bu ma la ko joxe boo nuyu ni loo ko laaj bi jox la ko da ko sañe bañ galaay googu am na de ndax loolu bàkkaar la waaw waaye nag ki ma koy defal mooy ki nga xam ne daa bëgg nit te caaxaan wala muy liggéey nit ngir diggante moom gën a dox yàlla ngir diggante moom gën a am résultat na ko suñu borom natt mu jot ma téléphone Mouhamadou Lamine fas gii waaw waatal naa ko ci yàlla nit jox naa ko mu sant ma béykati la ma joxoon lu ko waaw teg ko sama loxo ngir mbégte man dama fay jóg ngir dimbali doomu aadama yi kon képp ko am jafe-jafe ak gàllankoor waaw ak jafe-jafe bu mën doon ci wàllu diggante nit ak nit waaw ñëwal ci man wala nga nekk ci entreprise wala nga nekk nga doon ab commerçant demoon ba ñàkk sa bopp yaakaar waaw jël ma téléphone ci kàttan yàlla ku baax mais sëriñ bu nekk am na identité am na lu ñu lay xamee am na loo xamante ni askan wi dañoo dem ba xamee la ko bàyyi la ko ak moom tey te yow buñ naan sëriñ Jamil kenn du ko wax te waxuñ jaaro kenn du ko wax te waxuñ li nga xamante ni xamee nañ la ko fu ñu la fekk yaa ngi takk jaaro waaye yaa ngi joxe jaaro sa jaaro dem na ba réew mi dañ ko ràññee keneen ku ñu joxe jaaro da nga naan ndax bu sëñ Jamil la xam nga jaaro bi waaw moom laa takk man lépp lu ma jox doomu aadama sama bopp laa ci jiital sama bopp laa gën a fonk ci ñëpp loolu yàlla dogal waaw jaaro bi képp koo xam ne yaa ngi ciy gàllankoor nga takk ko gàllankoor li des du tàqali nga ak moom bu fekkee da ngaa nekk jafe-jafe tàqali nga ak moom te damay fan wax li mu am ci njëriñ ëpp na téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ma cité la ci ñett bii la commerçant yi takk de dinaa ci ñëw waaw képp koo xam ne da ngaa bañ a dee ci accident wala nga bañ a dee ci lakk wala nga bañ a dee ci ndox xeeti daas yi waaw suñu boom boo ko takkee musal na la ci te boo ko takkee da nga gudd fan waaw jaaro bi nag ku jug war ko am taxul nga am déedéet yàlla mooy defal ndimbal nga am xaalis bawu ko fi daraja bawu ko fi ndimbal yàlla moo ko fi baax kon nit ki ngay ñaan na ñaan yàlla am ndimbal gi damay faaw na jaaro bi nag ko takk ba waroon benn da nga yor fukk ba waroon fukk da nga yor téeméer ba waroon téeméer loo yor dana dajaloo dama ne la jaaro bi
ñi ma ko gën a yéeme ñi liggéey doon ay commerçant da nga fexe am man de képp ku ma ko jox doo daan doo perte say mbir da nga ci am ay fukkam man maa la ko wax laa ilaaha ndax illallaah. jaar bi waxoon naa la min dugg da pare waaw waaw. te lu dugg pare na yaakaar naa dara jëgëntu rëy loolu kon nag ki am jafe-jafe boobu noonu nag na ñëw jël lii waaw. jaar bi ne damay faral di wax ne ki ko soxla mooy ki nekk commerçant di liggéey ba mu nekk ci entreprise ba mu nekk ci place bëgg fa ay yaxantu mu gën a dox na takk jaar bi nit mënu kaa liggéey nit mënu kaa jabar ku mën ta jël giléem def ko ci benn bërëm puso mënu ci yow dara waaw waaw. te boo ko takkee képp ku la def dara da nga koy gént jëxëran jaar bi njariñ bi bu ma toog fii suba di ko wax mënu ma fee jug ndax njariñ li dama ci bàyyoon wax rek waaw. waaye nii mu bari ñëw woo di ma ko woo di ma ko laaj ngir njariñu jaar bi te faaw ma génn ngir dimbal leen ci lii nag nekkul yomb déedéet. ndax moom laa takk te maa ngi sant yàlla man alhamdulilah. ndax ma leeral la leen Mouhamadou Lamine waaw. jaar du ku nekk war a am ñox wuñu takk jaar am ñoo doon takk jaar am na ñoo xam waruñu takk per wet am ñoo xam waruñu takk per ñuul am ñoo waruñu takk per xonk ku ci nekk tabiax bi gën ci yow suñu boobu dafa séddee doomu aadama te ku ci nekk fa mu la féetale dëgg la. ku ci nekk fa mu la féetale boo ci bëgg am ndam boo fa jaay yàlla dafa la ndam gis nga baraan nañu gis ñu bari ñuy am ci jafe am jafe-jafe am gàllankoor leen doo tax am jafe-jafe danoo jaar foo xam ne gënu du seen yoon gis nga saw yoon saa boo ci jaar yàlla dimbali la waaw. adduna ñeent am penku sowu gànnaar saalum ñeenti koñ rek la te wërsëgu yàlla foofu la lay jógee ndeysaan. kon ku ci nekk nag xoolal yoon wi gën ci yow nga jaar ca jeex na. gis nga nit ki saa boo waree jëm sa yoon wa nga dëkk xalaa kuli an loo guddee gudde nga àgg waaye saa boo bàyyi ci yoon jaar yoonu jàmbur da nga yàgg ci yoon wi te doo àgg fa nga jëm laa ilaaha kon nit ki fooy dugg xamal fi ngay jëm macha man allah. nag yàlla dama di am naa si soo xam ne képp ku bëgg a ñaanlu bëgg am résultat yu leer nañ ba ñëw jëflante dañ lay seetal ba xam lan moo gën ci yoon ñu wax la ko waaw waaw. nga def ko ak nga ñàkk ko def amuluñ la njariñ yow la amal njariñ wax lañ ci man jeex ki na. may dégg na naka yàlla dafa tax mu jëm dama laa mës a laaj bés nga ni ma li nga yor lépp garanti na li nga yor lépp assuré na mais benn bi nga xamante ni loo ci wax nit doo sax négocier ndax xam nga lim la jaral xam nga la nga ci am ak xam nga ni muy daree muy wàllum kànnaar. xam nga kànnaar Mouhamadou dama ci am tawfeex waaw. lii dañ koy tëj muy tëjee ko tëjee ko ñëpp xam na luñ tëj moom fay tëj ñu ko loolu tëjee ko waaw waaw. yàlla ma nattu nag képp koo xam yaa ngi may dégg foo ma nekk ci kaw suuf la jombali ma ne lii laa wax nga am jafe-jafe am gàllankoor ci wàllum jigéen wàllum soxna wàllum liggéey te amoo ndam wala nga bëgg ay këyit dinaa ci ñëw këyit waaw. fexeel am jaaro fexeel la am kànnaar gi gis nga lii ay jet laa ciy def bu ma ko tiflee ba tifli ko ci lii ba tëj li des sama dund ak li des sama dund yow muutu kenn muutu ka dindi allah man naa ko wax képp ko am jafe-jafe boobu nag waaw. bul ma réewoo boole ay nit. dama ne boole ay nit wala famille bu dëngoo wala ay mbokk yi dëngoo wala mbooloo mu dëngoo wala ñu doon liggéey am dinaa ci ñëw ndax dinaa ñëw ci mbirum gouvernement bi li fi am waaye dañ jublu ci lii par ndax liggéey ba maa naa noppi sax maanaam bii mën na boole Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinaa ci ñëw laa wax dama ci wax lu yéeme nañ topp émission bi kànnaar gi mën na leen a boole waat laa wax dinaa ci wax lu yéeme laa nañ dem ba si kanam leeral la laa ilaha illa mais sëñ bi waa Europe waa bitim réew ñi ngi sant ci wàllum këyit fi ngay jaar ak ñoom bokk nga ci sa rare sëriñ ñi nga xamante ne résultat ci wàllu nopp bëri nañ ko waaye résultat itam ci wàllu këyitam tarkal la xam nga Mouhamadou Lamine ngirum këyit dama ci am tawfeex damay faral di wax ne képp ku nekk bitim réew waaw wala nga nekk Sénégal bëgg amoy këyit yow la neex xanaa nga ñàkk ma xam waaye nag këyit moom képp ku ko bëgg boo ma xamee taqale nga ak moom bu ñu waxtaanee ba juboo waaw damay faral di wax ne këyit moom laa njëkk am résultat ci wàllum ñaan yàlla te génn gu ma daara jëm na jàng alxuraan ndeysaan turandoo bi ma njëkk am loolu laa ko amee ak ci wàllum kattan am naa ci ndam lu ne lu ne jox na ma ko ci ki may dégg nag te nekk France Italie Espagne Angleterre ba ci Canada ba ci Amérique ba ci Sénégal gis bu ko génn dem waaw amu boo ma gisee taqal nga ak loola bu soobee yàlla këyit nag du caagéenu ku jug ma defal ko ndax dama waxoon rek damay saytu say mbir ba xool wan yoon ci lañu jàmm la dimbali ndeysaan buñ ko xamee buñ la waxee lii boo ko nangoo ñu dimbali ci te danga ko am ñun moom aaj duñ dugg day faju xanaa aaj duñ duggut loolu yàlla dogal aaj ju ndutu dugg aaj ju ndutu faju nag duñ ci dugg ndax suñu boobu duñu boole koo xam ne aaj ju ndutu faju ndax maa ko ñaan man bu jul dama ñaan yàlla képp ku aaj ndutu faju yàlla bu ma xam yàlla bu ma woo yàlla sax bu ma jot ndeysaan ki may dégg nag te nekk bitim réew te nekk Sénégal te bëgg am ay kayit na ko yàlla defal taw fii xam jël ma defal moo xam jigéen la moo xam góor la bu ma réewoo yaram man solution la damay jug ngir dimbali maa demee xam-xam dafay nekk te alxuraan bawu dara te yàlla da kaa wàcce ngir mi dimbali mu ñuy dimbali ndax man tamit li may tax may sonn ci nit ñi waaw du caagoo nit ma jox maa ngi sant yàlla alxuraan da ne wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi képp ko amal nit ñi njariñ yàlla bàyyi la ci kaw suuf waaw man nag dama fay bëgg a yàgg nag waaw moo tax may sonn ci nit ñi alhamdulilah yow mujj nag in tansurullah yansurkum fala ghaaliba lakum yàlla ko wax képp ku dimbali nit ñi yàlla dimbali te kenn du la mën a not man nag dimbali yàlla soxla ci doomu aadama yi moo tax dimbali ki am jafe-jafe ma woo la min waaw jërëjëf maanaam kattan sëñ bi
ñu bëri dañuy xooji reen ñii di xooji garab nga dem ba ci digg alquran jël fay aaya yoo xamante ni boobu ba léegi ndam nga ci am résultat nga ci am ci wàllum kàttan est-ce que sax cabinet bi moom garabu kàttan a ciy gën a jar. garabu kàttan baraan na ñoo xam ne ñi ngi koy joxe gannaaw yàlla cër bañ ci am man maa tax. baraan na ñoo xam ne ñu ngi leen ciy dégg maa la yoon yoon wax baraan na ñoo xam ne ñi ngi ci am teraanga ju ne man la. man Lamine maa ngi sant yàlla yàlla ngi may dimbali maa ngi dimbali tamit ñi nga xam ne tamit ñi ngi boot sama ginnaaw ngir ma leen wan ak yoon. suñu borom dogal na ko ci man. damay faral di wax ne garab bitel bii tuuti na lool waaye nag noonu la may faj aajo. waaw bitel bii lu muy gàtt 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 ak lu muy tuuti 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 baraan na koo xam ne ay millions yàqoon na ko ci àll lii moo ko saafara. damay faral ko awram dellu wala ngay seedu gaaw a dànn wala sa ndoxuma niw wala yëgoo bànneexu say wala yow nga jàpp da ngaa tëli moom judduwaale ko amul bitel bi. ndeysaan àgg naa ci foo xam ne bu ma la ko jox dama naan la jëfandikoo te bul ko pes téléphone balaa mat 5 minutes nga gis résultat. àgg naa ci foo xam ne jox naa ko doomu adama mu am juróom-ñaar fukki at ma ne ko juróomi brique bu la ne mën nga yëkkati maanaam waxuma la kàttanu néegi waaye kàttanu doole la koy may. àgg naa ci foo xam ne bitel dama ko jox doomu adama mu woo ma di sant bay jooy. am naa ci turandoo nit yëkkati na oto jox ma ko nit yëkkati na appareil jox ma ko. nit yëkkati na bàyyi ma doomam ngir lan ngir li ma ko defal. lii nag bu fi yemoon rek mu neex la min dama ci sant yàlla. waaw moo tax bu ma ciy wax mbégte laa ci ak bànneex. képp ku may dégg nag nga doon mag nga doon ndaw di waaye takk soxna te yéegi jàpp ne wóoruwoo sa bopp amul bitel bi wala nga doon jëmm joo xam te da ngaa jàpp da ngaa tëlee wala nga te judduwaale ko nag laa wax nga doon ko xam ne sa awra dafa fasu ndax awra sidit la rek day dellu waaw am na garab yoo xam boo koy naan day fecc sidit si tax ñu naan yokk awra beneen bi topp mooy garab gi alxuraan la dañ koy liggéey ci alxuraan ci ay alxuraan wéysitukum xoota ilaa xooti ak inna quwwata lillahi jami'an am yéen ñu ko walee jox la ko nga jëfandikoo ko amul benn problème amul benn gàllankoor amul benn jafe-jafe alxuraan mënut a lor doomu aadama déedéet njariñ teg la te ñun duñ joxe lu dul alxuraan man damay faral lu dul alxuraan seexlu naa ko la yàlla xam li may dégg nag foofu ma nekk moo ngi sa jot Italie France Angleterre Espagne ba ci Sénégal gii mën nañoo fexe nga jot ci cunum gën ngaa waaye nag neexul nañu ci ku yàlla bind nag nangam lañ koy joxe bokk mu risque moo xam keneen ok bu baax moom buñ ko joxe waaw yoon ak dëgg la ñuy wax jërëjëf waaw moo xam ne waaw dama fi am tàngat goo xam ne maa ngi jéggulu waaw bala ñoo ñëw ci actualité ak li ma bëgg a leeral waaw Ousmane Sonko jumaay lii càngatu jafe-jafe lañ koy wax képp koo xam yàlla laa nattu nga am jafe-jafe wala nga am ay gàllankoor waaw wala yàlla nattu na nga doon liggéey yorotoo dara baax wala nga doon nit koo xam ne fu ne dem nga fa amoor sinta waaw jëlal lii li ma koy wecc ko bëri tuuti la lu gàtt la ndeysaan ma jox la nga jëfandikoo ko lii des sëg dund jafe-jafe da ngay taqale ak moom bii la fi gars yi di rang si Mouhamadou Lamine waaw ñi nga fekk ci mbooloo mi lii lañ fi jël si lii rek te ñi ma ko jox ñëpp mbooleem ñëpp wala ñu sant bay gën a ronkoñ ngir cofeel gi ñu am ci man Mouhamadou Lamine waaw maa jug ngir dimbali doomu aadama yi nekk ci jafe-jafe ndax man damaa xam yàlla doomu aadama yi la gën a fonk ci lu mu bind te nag lay liggéey ci doomu aadama parce que liggéey feneen moo tax nit ñi dama ci amul maslaa man saa boo gisee ma jàpp ngeen may woo du leen ma jot leen rek la moo ci yitte doomu aadama laa nekk waaye noppee rek képp ku ma war a wax ak yow danaa wax ak yow ngir la ma seqo dana rafet lu mu ma doon rek foo ma ñu nekk daa ngi jafe-jafe nga nekk Sénégal bëgg loo xam ne taw feex la doon ci yow waaw lii lu ma wax nag lan la waaw jafe-jafe moom gaaw na ci lool waaw gàllankoor lii rek la jërëjëf ñu dellu ci actualité bi ndax diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko xaajaloo na te diñ naan sax ma ngay bëgg a ñaaw sëñ bi diggante boobu noonu tiit nañ ci de waaw xam nga diggante boobu cat moo ci dugg rek cat kum rëyut sembal la dëgg la gis nga doomu aadama yi làmmiñ yi seen làmmiñ la ñu war a téye diggante boobu maa ngi digg naan du dëdd dara du dëddale dara maanaam cat la rek cat day yàqal nit ba ci biir bàmmeelam diggante Ousmane Sonko cat la waaye nag li muy am cat na Diomaye dellu ginnaaw te xam ne nag ci muy jëflante di Ousmane Sonko dakaa ji teraanga waaw ba nga am fu mu jaar ak moom ñëpp seere ko ki nag nga ko nangutu ci am waaw kon nag na wëlbatikuwaat àndaat ak moom te liñ bëgg ñu ñaan ñi waxtaan ci ba jóo def ko xam moo gën a rafet waaw yàlla nag saa bu la mayee dara nga wan ko ginnaaw bis dana ñëw daan la xañ jox ko la ko joxoon waaw ndax lépp loo gis ci àdduna nit am ko dafa am fu mu ko jaarale dëgg la nit mënut a xëy rek am dara dëgg la de am na foo jaar ba am loola waaw kon nag nit ki nag fàttalikul démb dafa am solo torop may nag du mën a bett noo ma bettu waaye lu mu ci ma doon damaa amoon ci moom yaakaar ngir lan damaa jàpp ne moom nit la koo xam ne moom ku yàlla bind kuy nooy du la war waaw damaa jàpp ne nit la koo xam ne moom jim boppam képp ku mu jëfanteel na dëggu gi ndax ni mu mel ndax jëmm ji rek maanaam daa yaaramee waaw kon nag yaakaar jooju nit am ci moom bu mu ko tas ndax it lu yàlla du ko ci moom ndax xam la yàlla ko doog na ànd ak Ousmane mii waaw di ko diglu lu mu ne ko waaw mu ne waaw lu mu ne ko démlo déet ndax mooy njëriñam yàlla xam na Ousmane yéene ko nur lu baax ndax bu ko yéene woon safaan ba du ko indi fi mu toog waaw ndax moo ak ñooñu ak ñooñam lañ mu bàyyi ñëpp fal ko waaw kon nag loolu nag du ak njàmbaaram du
du leneen. waaw Ousmane Sonko ko wóolu doyloo ko ngi defal ko. waaw bu fekkee ne njàmbaar dëgg Ousmane Sonko mooy ko jàmm. moo sonn moo xeex. waaw waxante dëgg dañ koy wax. di rek la. dëgg la de beneen bi topp mooy ak leen. beneen bi mooy Cheikh Bara Ndiaye digganteem ak Maimouna Ndour Faye. ci laay ñëw. waaw kay moom laa bëggoon toog safar nga wax ko. waaw waaye Cheikh Bara Ndiaye. ak Maimouna Ndour Faye gis naa leen fan yi coow li bari na. waaw. waaye Bara moom lépp lu wax rek. am na fu mu ko teg. waaw. moom wax ji wax na ko waaye li tax mu wax ko dafa am fu leer fu mu ko teg. waaye nag lii ma gis mii ñugul. waaw. ak lii ma gis nii. maara day taal. wallaahi ci buñ ko téel te saafara. wallaahi la ci dana metti ci ñëpp ba ci ñun ñëpp nag laa wax ndax it ci wax ji ñuy kafe nii. waaw. nañ ko teel arrêté li ma la wax xam naa ko du ma waxantu. waatal naa la ko ci yàlla wax ji nañ ko teel arrêté ku ne bàyyi wax ji nekk ca la nga nekk. waaw. ndax gis naa loo xam ne bu yàggee daañ sul yoo xam ne bu génnee. waaw. bu génnee laa moom. waaw bu génnee. waaw. maanaam yuuxu dañ koy dégg fu ñu ko foogee wut. ci diggante Maimouna Ndour Faye ak Cheikh Bara wax ji ñuy waxantu ci suuf. nañ bàyyi wax ji Cheikh Bara moom waxoon naa lu mu wax rek xam na ko am fu mu ko teg. mais plainte bi ni dina dugg seen diggante kenn ku nekk ma ngay wàcc daas xam nga loolu laay plainte. bañ nag ndax am na yoo xam ne ku ne xam na ko. waaw. te wax bu xasee am rek xam naa Cheikh Bara lu mën naa am nañ noppi te jeexal li mu sedd li ma la xam naa ko. ndax wax ji dana àgg foo xam ne du ko jar. waaw. te ñu bari daañu ci dugg yeneen indiwaat yeneen. dañu naan fitna. waaw. yee ko baaxut. déedéet. boo gisee li lay yàq fexeel loolu fàtt ko ba loolu du am man jàmm naa ne yéen ñoo ñëpp. waaye lu ñu ma doon rek nañ bàyyi wax ji. waaw te jëf. waaw te liggéey. moo am solo wax amul njëriñ. déedéet laa bu wax. déedéet. la ca def nag mooy. waaw. Maimouna Ndour Faye moom na def très attention. ah. waaw ci boppam te fonk boppam bu baax te fexe nag fonk ay ñaan. daam loo ko gisal. déedéet li ma ngay digal. waaw. coow da ka jugut moom coow jug dafa am ñoo xam ne coow dana jig am ñoom coow jugu leen ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye coow jig na ko. waaye Maimouna coow jigu ko ndax liy yàq ci moom la yàqoo kon moo soñoon. waaw. na dellu ginnaaw te nekk ci ab liggéeyam. te fonk boppam ndax mooy njariñam. sëñ bi junj nga ko de. nga digal nag lenn lu baax ndax ñoom ñëpp yéen lu baax la ñu yéene. fa laaj ma neem nag. ah sëñ bi looy tàggatoo kon. junj nga ko de. di am mbégte di sant yàlla bu baax. ndeysaan. di yax yàlla def ci réew mi jàmm. alhamdulilah. di wax ne képp ku aajum lu faju yàlla boo ma xam yàlla boo ma jot. ndeysaan yàlla boo ma woo. ndeysaan. ku sa aajo fi nar a faju nag même boo bëggutu yàlla nga ma jot te boo wooyee yàlla nga ma jot yàlla ñu jëflante sax soxna ndeysaan. maa ngi tuum ne di yëg di am mbégte bu baax a baax. di ñaan ci réew mi jàmm. waaw. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf. boo ko fekkul àll ba yaa ngi ko fekk daara ja wala nga fekk ko ca tool ya loolee la ko maam yi bàyyeel ca la ne boobu ba léegi jàng ak njàngale ak bay ak dundee looloo tax nag résultat yi di mën a bari ci moom ndax jotam dafa bariwul sax tey bu defee émission balaa ngeen koo gisaat mu def semaine loolu nag mooy war a ni ma nga calam war a ne di doxal calam war a ne moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax saa su ne jaajëfal itam soppeek xarit yeeg am di jàmm yi jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission jërë ngeen jëf